Assalamualaikum warahmatullah. Ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñu wax Xayrul Wara TV. ñi ngi woon ci téere bii de Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi toll woon ci fatu Makka ñu ubbi Makka léegi ne bu ñu ubbee Makka am na Yonent bi alayhi salaam da leen a baal mais am na groupe yoo xam ne ñoo nekkoon ci mbon gu jégg dayo kooku mu Yonent bi baalu leen kooku moom dañ ku leen gis sax na leen rey am ci ñu rëcc nag am ci ñu tuub am ci ñëw am ci ñoo xam ne rey na leen mais am ci ñoo xam tuub nañ léegi nag ku ñu wax Safwaan moom mbéram nii la demee bismillahi rahmaani rahim wa amma Safwaanu ibnu Umayya ku ñu wax Safwaan ibnu Umayyata moom faxtafaa dafa dem nëbbatu wa araada mu bëggoon nag an yazhaba mu dem wa yulqi mu sànni nafsahu boppam fil bahri ci géej gi mooy mu xaru dafa bëgg a dem xaru fa jaahu daal dikk ci moom ibnu ammihi doomu bàyyi taxam ku ñu wax Umayr ibnu Wahb al-Jamahi wa qaala mu ñëw wax yonent bi alayhi salaam ne ko yaa nabiyallah yow yonent yàlla bi inna Safwaan de sayyidu qawmihi mooy sangu ay nitam wa qad haraba ma nga nee daw li yaqzafa ngir na sànni nafsahu boppam fil bahri ci géej gi xaru ji fa aminhu baal ko rek nga jox ko sécurité mu nangu mu ñemee ñëw fa innaka qad amanta jox nga sécurité mooy baal nga al ahmar ko xees wal aswad ak ku ñuul fa qaala sallallahu alayhi wa sallam adrik demal nga dabaatal ibna amika sa doomu baay tax boobu foofu ne ko aminun am na sécurité kenn raytu ko fa qaala mu Omar ne ko aatini jox ma alamatan mandarga booy tegtale ne yaama yónni pour nga ni baal nga ko fa aatahu yonent bi alayhi salaam jox ko imamatahu kaalaam fa axda daal jël kaale gi moom Umayru hatta ida laqi ba mu dajeeg Safwaan ba mu ko dabee xaala lahu fidaaka abi wa ummi maa ngi lay joto sama papa ak sama yaay kooku waxi no arab la jiitu ko dama dikk ci yow nii min indi afdali naasi maa ngi bàyyi ko ci ki gën ci nit ñi wa abarri naasi ki gën a baax ci nit ñi wa ahlami naasi ki gën a lewet ci nit ñi wa xayri naasi ki gën ci nit ñi wa huwa ibnu amika moom yonent bi alayhi sa doom baay tax la wa isuhu tedd nga am isu ko mooy sa tedd nga yow Safwaan wa sarafuhu sagam sarafu ko mooy sa sag wa milkuhu moomeelam milku ko mooy sa moomeel qaala Safwaan inni aqafuhu ala nafsi man dama ragal dama dem mu raylu ma de xaala mu ne ko huwa ahlamu min zalika moom déedéet lewetam romb na loolu wa akramu mbaaxam romb na loolu nga ñëw ba di la rey baal na la ba pare wa araahu mu daal koy woon al imamata kaali gi ko yonent bi alayhi salaam joxoon ko comme garanti mandarga alamatal amaan mooy mandarga ne moom baal na ko am na sécurité faraja mu daal di del si moom Safwaan ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala lahu inna hadha kii di Umayru yes moo wax ne annaka amante ni baal nga ma am naa sécurité kenn du ma rey xaal mu ne ko sadax wax na dëgg xaal mu ne ko léegi nag am xil nii nag may jox délai bil xiyaar ma tànn fii ndax danaa gëm wala déet sëxëri ni ñaari weer xaal mu ne ko anta bil xiyaar fii léegi am nga sañ-sañ tànn arbaata asur ñeenti weer sax ndeysaan mu dem yàggul dara sama aslama toog mu ñëw daal di tuub wa xasuna rafet lool nag islaamam moom Safwaan wa amma Hindu nag ki ñu wax Hindu bintu Utbata faxtafal moom dafa dem làqatu suma aslama topp mu daal di tuub wa jaat mu ñëw nag kilifa la woon de ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa raxabi biha yonent bi yaatal ko wa xaalat lahu mu ne ko ndaw si ne ko wallahi ne giñ naa ci yàlla ni ya rasulullahi maa kaana ala zahril ardi kaw suuf si nekkul woon ci kaw suuf si ahlu qibaa'in ahabba ilayya an yuzallu min ahli qibaa'ik nekkul woon ci kaw suuf si kër famille boo xam ni bu ma sañoon ñu toroxal leen comme ni ma yéeneew ñu toroxal sa kër famille yow ni ma la bañiwul woon amul woon waaye nag suba ma asbaha al yawma ahlu qibaa'in ahabba ilayya an yu'azzu min ahli qibaa'ik amul tey ci kaw suuf si tey benn kër famille boo xam ni ma leen yéenee ñu teral leen du dab ni ma yéene ñu teral ko si kër fam yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool bi wax rek ndeysaan yonent bi daal kooku ne kii de bañoon na ma waaye ndeysaan léegi fa bëgg yem vraiment bëgg na ma wafoodu Kaab ibnu Zuhayr léegi nag Kaab ibnu Zuhayr nag
moom daan nag ànd délégation ñëw ci yonent bi parce que moom bokkoon na ci ñi nga xam ne yonent bi déglu woon ne ko gis na ko rey wa amma Kaabu ibnu Zuhayrin bi papam poète la woon ci jahiliya falamma daaqa bihil ardu ba nga xam ne àdduna bi xat na ci moom parce que wala mi yejjit lahu mujiran kenn nangu ko fat kenn nangu ko garanti jaala ñëwal boppam nag al madina ca madinatu munawwar baada an qadima ginnaaw ba mu ñibbisee jóge ci fathu Makka moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min Makka fa aslamu daal di tuub wa ansada mu way sax xasidaam bu neex boobee di baanat suaadu allati yaqulu fiha wax na ci ni wa qaala kullu sadiqin kuntu amuluhu la ulhiyanaka inni anka masghulu wa qaala wax na ma kullu sadiqin bépp xarit boo xam ne kuntu nekkoon na amuluhu doon mébét pour mu jàppale ma ku ma dem mu ne ma la ulhiyanaka taluma la inni nag man masghulu dama occupé anka taluma la ku ma dem loolu la may wax fa qultu xalloo sabili la aba lakuma fa kullu ma qadara rahman maf'ul fa qultu ma ne leen sax xalloo sabili bàyyi leen sama yoon bàyyi leen ma la aba lakum amu leen fulla bàyyi leen ma fa kullu ma lépp loo xam ne qadara dogal na ko arrahman yàlla maf'ulun lu ñu amal lay doon man leen wa kullum ni unsa wa in taalat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu man leen dee moom du jaas kul ibnu unsa bépp doomu jigéen wa in taalat ak lu mu yàgg-yàgg salaamatu ak muccam mahmul ku ñu sëf lay doon ku ñu gàddu yow man bés ala alatin ci jumtukaay bu ñuy tudde xat ba ak jihaad man nag on bitu anna rasulullahi awadani wala afu inda rasulillahi mamulu on bitu wax nañ ma ni ma anna rasulullahi nag yonent yàlla bi awadani tëkku na ma waaye man xam naa ne wala afu njëggal mamulun lu ñu mébét la inda rasulillahi ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal wax yonent bi ne ko mahlan hadaka allazi aataaka nafilata alqurani fiha mawa'izun wa tafsilu mahlan mu ne wax yonent bi ne ko teel hadaka yàlla na la gën a gindi alisi bor bi nga xam ne aataaka moo la jox nafilata alqurani ndolente alquran fiha nekk ci alquran mawa'izun ay waar wa tafsil ak détaillé dëgg ak neen wax na sax dem na ba wax sax muy tagg yonent bi ne que inna rasula la nuurun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu inna rasula nag yonent bi alayhi salaam la nuurun leer la boo xam ne yustadaau bihi dañ cey nietoo muhannadun dégg mu nekk jaasi joo xam ñu ngi ko liggéey hind maslulu mu lu ñu bocc min suyufillahi ci jaasi yàlla yi gis nga ne wala maa xaala hadal bayt ba mu waxee bayit bii nag xala daal di summi ali jox ko arsul bortatoo ndax yonent bi summi bu même soloon jox ko bu ma ba ci ay sëtam dañ ko doon donnante wa amal wax si ku ñu wax si nag mooy xaatul Hamza di ki rayoon Hamza ca Uhud fa kazalika salaam même soos aslama tuub na mujj na tuub de wa hasuna rafet islaamam wa qabilu daal koy nangul moom alayhi salaam wa qad jaahu daal di dikk ci yonent bi ibna abi lahab ñaar doomi abi lahab Utbatu ak Mu'tab xam ne kenn ki moo takkoon Roqaya ki ci des takk Umu Kulsum ba yonent bi wootee islam seen baay Abu Lahab ne leen ay wàcc leen seen jabar yi seetal lii rek ñu ca fatu Makka nag ba yonent bi ñibbee Madina ci la ñu door ñëw fa aslama ñu daal di tuub wa fariha daal di kontaan moom yonent bi alayhi salaam bihimaa ci seen tuub googu alayhi salaam wa kaana nekkoon na mi na la si na bokk ci ñi nga xam ne ixtafoo nëbbatoo nañ ku jox Suhaylu ibnu Amrin fastamana lahu daal di ñëw ñaanal ko garanti ibnu hoo doomam Abdullahi ndeysaan fa amanahu yonent bi nangul ko sallallahu alayhi wa sallam wa qaala yonent bi ne inna Suhayla yow sa papa Suhaylu lahu aqlun wa sarafun moom am na xel te am na jom wa ma mislu Suhaylin vraiment ku mel ne Suhaylu daal yajhalu jaaduwul woon ci moom muy réere al islam yonent bi alayhi salaam tagg na ko de moo tax falma balaxat haadihi al maqaalatu wax ji ba mu àggee ci Suhaylu muy dégg ne yonent bi moo ko wax ci moom xaala mu ne kaane nekkoon na wallahi moom yonent bi barran di ko baax saxiran fekk ba mu nekkee ndaw barran continue nekk ko baax kabiran ba tey bi mu nekkee mag sama aslama topp mu daal di tuub baada zalik ginnaaw loolu léegi nag bay'atu nisaa jigéen ñëw jaayante ñoom itam jigéen ñi dugg ci islam haza nii la demee de waxat tam wala ma tamat ba nga xam ne mat na bay'atu rijaal jaayante góor ñi ñëw tuub dugg ci islam bàyyaahu jaayante yonent bi alayhi salaam andi saw jigéen ñi wa kunna nekkoon nañu bàyyi na di jaayante ak moom ala an laa yusrikna billahi ne duñ bokkaale ak yàlla see an dara wala yasriqna duñ sàcc
wala yaznina duñu njaaloo wala yaqtulna duñu rey awlaaduhunna seeni doom wala yaatina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna ki terme arabe la du ñoom lijjinte ay doom ñëw naan seen jëkkër moo ko jur te juru ko wa arjulihin dégg nga wala yaasina rasula duñ may yonent bi alayhi salaam fi maarufin ci lépp lu mu leen digal mooy lu baax te yonent bi lu baax kese lay dégle duñ ko moy suma amar topp daal di joxe ndigal moom alayhi salaam daal di digal bilal bi an yu azza nekk na yëg noddu ala zahril kaaba ci kaw kaaba ga wa haza fii nag lii badu zuhuril islam mooy commencement feeñu islam ala zahril baytil karim ci kaw kaaba ga fala ajaba ndeysaan noonu la mën a demee neen jaadu na lool du kéemaan ani taxasa mu jàpponte ak musliman julli de hasal yawmu bés bi iidan muy feet yahmadoona fii allah nga xam dañ ciy sant yàlla xaq hamdihi ala hazihi nicmatil kubra ci xéewal gu mag gi wa nasril azim ak victoire bu mag bi keroog ca fatu makka wa qaama daal di sax moom alayhi salaam bi makkate ca makka baada fatiha ginnaaw bañ ko ubbee samaniyata asara yawman fukki fan ak juróom-ñett am na ko makka yaqsiru fiha lépp muy wàññi asalaatu julli parce que julli tukki jihaat la moo tax wala alayha ba muy départ foofu nag mu daal di dénk makka Attab ibnu Usaydin wa jaala mu def risqahu wërsëgam comme gouverneur wërsëgam ko la yemen bés mu ne dirhaman benn dirham moom la doon dunde bés mu ne ci dépense am fa kaana nekkoon na Attabu radiyallahu anhu yaqul daan wax ni laa asbaa allahu batnan yàlla bu yàlla suural biir boo xam ne jaa neenaay dafa xiif ala dirhamin ko la yemen boo xam ne bés mu ne jox la ab dërëm bés bu ne nga ni suuraloo biir boobu yàlla bu ko yàlla suuralati léegi nag yonent bi dégle nag nañ màbb nag xërëm yu mag yooyu yu sori yu mag yi fekk yi woon ci kaaba gi yëpp màbb nañ leen bi mooy hëdmul uzza màbb xërëm bi ñox uzza fi yawmil xaamis ci bis juróomeel bi li mu nekk màkka min maqaamihi ba mu nekkee bi màkkati ca màkka moom alayhi salaam arsala yónni na Xaalid ibn al Walid fii salaasina faris mu ànd ak fanweeri jàmbaar li hëdmi haykalil uzza ñu dem dégg màbbu istati boobu ñu wax uzza wa akbar sanamin li xuraysin mooy xërëm bi gënoon a mag bi waa xurays amoon wa kaana haykaluha moom dégg nga istati boobu ñu ngi ko sampoon bi batni nax la fu ñu wax batnu nax la fa tawajjaha daal di dem ilayha ci xërëm ba moom Xaalid bu hëdma mu mabbu ko tojaate ko hëdmu suwaa xërëm bu ñu wax suwaa wa arsala moom mu yónni moom alayhi salaam Amra ibn al-Aas li hëdmi suwaa pour ñu màbb xërëm bi ñuy wax suwaa wa azamu sanamin li Huzaylin ngir Huzayl ñoo ko moomoon seen xërëm bi gën a mag wa haykaluhu istati bi mi ngi nekkoon ala salasata amyaalin min makkate boo jógee makka dox 3 kilomètres fa zahaba ilayhi wa hëdama mu dem màbb ko tasaarafu lépp def ko ay xeer hët mu dégg manaat bi xërëm bu ñuy wax manaat wa baas mu daal di yónni moom alayhi salaam Saad ibn Zaydin al Ashhaliya fi isrina farisan mu ànd ak 20 jàmbaar li hët mi manaat xërëm bi ñuy wax manaate waaye xërëm boobu sanamun li kalbin ngir kalbu ñoo ko moomoon ak ngir xuzaate ñoo ko bokkoon wa haykaluha istati bi fu ñuy wax mu sallal benn jabalun benn montagne la ala sahilil bahri ca côté tefes ba yahbitu minhu ila Xudayd di nga boo fa demee montagne ba dafa tiimoon fu ñuy wax Xudayd fa tawajjahu ñu dem ilayha ci xërëm bee di manaat wa hëdama ñun daal di koy mabbu def ko ay morceau ay tojit lépp dégg nga xërëm nag daal di jeex Makka kenn xërëm bu ñu jaamu amatu fa sada assalaamu aleykum wa rahmatullah